waaw problème bi mooy dafa amoon benn programme bu ñuy woowee PNT benn programme national de lutte contre les pertes non techniques au niveau de la Sénélec si la ñu duggee woon Sénélec en tant que technicien pour dem ci terrain bi xeex ak fraude maanaam perte yi nga xam ne Sénélec dina ko am loolu la ñu duggee woon Sénélec donc bi ñu fa duggee nekk fa on nous a fait savoir que ne dafa am contrat bu ñu waroon signer après bon booy soog a liggéey doo xam affaire yu bëri donc da ngay ñëw rek dem ñu ne la dem leen après di ngeen signer seen contrat ci cadre boobu ñuy liggéey ba au bout de 7 ans amul benn contrat bu ñu signé par la suite ci la am mouvement d'humeur fekk am nañu benn amical boo xam ne am na 600 et quelques membres finalement mu mujjee ci 493 membres donc 493 membres yooyu bi ñu demee ba am kuñ ci dàq suñu secrétaire général ci le mouvement bi déclenché wu léegi ñuy réclamer suñu régularisation loolu moo indi différent bi entre ñun ak Sénélec. Bi renvoi boobu amee suñu secrétaire général on s'est constitué en syndicat dem bootu ci centrale bu ñuy woowee CNTS ñun ñu dem tudd UTES nekk biir CNTS pour jaamaarloo ak Sénélec ci injustice bi nga xam ne def nañ ko à savoir que utiliser ay travailleurs contrairement à la loi ba pare bañ ne doo leen jël donc ci cadre boobu ci la ñu organiser woo en syndicat revendiquer suñu problème jaare ko ci CNTS bi ñu demee ci la ñu daje ak direction bi signé benn protocole boo xam ne ci la ñu wax mooy li nga wax sànq que ne d'accord nañu parce que ñoom xam nañu nekk ñu ci yoon d'ailleurs en mars 2016 dem nañ inspection du travail ba inspecteur ba ñu fa fekkoon monsieur Diallo defal leen mise en demeure xamal leen ne ñoom nekkuñu ci yoon bi ñu wootee négociation ci la ñu signé protocole bi par la suite ñu d'accord ne dinañ jël 200 en 2016 200 en 2017 200 en 93 en 2018 bon protocole bi di suivre son cours ba 2016 bi jàll ñu respecter une partie mais léegi pour respecter yeneen partie yi loolu mooy poser problème ci la violation yi commencé am ñu dem ba ci biir ñu wax ne bon 293 yi nga xam ne ñoom la ñu war a jëlaat c'est des gens yoo xam ne ils n'ont pas de niveau parce que def nañ benn test parce que soo dellusee ci protocole bi dañ ne woon insertion bi ni muy demee mooy on va faire un test de classification test de classement la ñuy def bu ñu defee test de classement bi 200 premiers yi ñoom ñooy dugg 2016 les 200 suivants 2017 293 yi des dugg 2018. problème classement bi li ko indi mooy xamuñu woon comment on va insérer groupe bi yëpp xam nga 493 dañ leen war a jël obligatoirement loolu il faut nit ñi xam ko c'était obligatoire Sénélec régulariser leen léegi nag pour jël 493 yëpp day poser problème parce que mën leen jëlandoo en masse ñëpp dugal leen loolu moo indi test de classement su ko defee ñu xam ñan ñooy njëkk a inséré wu ak ñan ñoo ciy topp léegi nag ñi njëkk a inséré wu bi ñu jàllee ñoom ñu jàpp ne ñoom ils ont choisi la crème alors que leur erreur la test bi ñu def ça veut pas dire que ñi nga xam ne dañoo calé ils sont nuls wala ils ne maîtrisent pas le métier de Sénélec c'est faux yow loolu mun nga ko constater nit naka lay nekkee ci benn poste pendant 7 ans chef am musu ko déclarer benn irrégularité du trian ci terrain bi du corruption du jaawale phase ak neutre mi ngi def liggéey bi ci machine yi comme il faut à savoir dem jëli index ñëw saisir ko ci machine yi di facturer clients yi comme il faut nga ñëw toog au bout de 7 ans nga ne kii amul niveau bu ñu leen jëlee risque la pour société bi alors que idée bi nekk sa ginnaaw bopp bi mooy da nga am sa ay protégé yu nekk ci biir kër gi ñoom tam nekk ci même situation que ñun
mais bokkuñu ci 493 yi nga bëgg dugal ñooñu à leur place loolu moo indi problème bi. Certains ont leur neveu, d'autres leur fils, ñii seen ay goro ñii seen ay jabar ñii ay yu imaginer proche parent bu mu mënti doon ñu ngi woon foofu si beneen loo ñu bëgg leen jël dugal leen si loowu 493 yi ñu ne donc comme que ñi amuñu niveau te ñun bi ñu demee mouvement ñële ñoom ñoo doon assurer liggéey bi na leen jox seen chance. non sunu bëgg-bëgg lenn rek la mooy dañoo am benn droit mooy lan te loolu loi bi moo ñu ko jox muy code du travail loolu bu ñu delluwaatee xool archive yi dinañ ko gis nañ ko réviser ñu xool lan la code bi wax wala boog su fekkee ne code bi dafa erroné ñu ne ñu code bi baaxatul yéen li ngeen jàpp c'est utopique da ngeen di nelaw dem leen ngeen defi leneen ñu yeewu dem defi leneen mais bu dee loolu article boobu dëgg la ci la ñuy mooy lan mooy code du travail dafa ne sa employeur bu la jëlee au bout d'un certain temps te signifié wu ko par un contrat à défaut d'être écrit le contrat est considéré comme indéterminé maanaam kër gi bu la jëlee di la liggéeyloo ba durée bi mu la waroon régulariser jàll ëpp dem romb 2 ans di dem moom nee na maanaam bind ko mais wax na ci kàddoom ci xaalam ne kii kat defal naa ko lu ñuy tuddee CDI contrat à durée indéterminée te ñun loolu la ñu am ak Senelec kon buñ ñu gëmloo ne ñii mënuñu leen jël wala ñaa mënuñu leen jël parce que wax ñu loolu ci protocole bi. li ñuy xaar ci directeur général bi mooy mu respecter parole am te loolu amoon nañ ci yaakaar ci commencement bi mais actuellement ñu ngi ciy bëgg a am ay doute ndax déroulement protocole bi. procédure bi nu mu demee moo tax ñu am ay doute ñun bi ñuy soog a yëg ne indi nañu Amadou Makhtar Cissé nañ ma baal ci li ma tudd turam dama waroon wax monsieur le directeur général Amadou Makhtar Cissé bi ñu koy soog a indi Senelec dañoo tàcc suñu ñaari loxo ñun ñëpp ne wëy c'est un homme de justice qu'on a amené à la Senelec kon suñu problème dinañ ko régler mais ñu dem ba ci biir gis ay irrégularité ñun tamit ñu jaaxle dem ci presse bi wax fa sunu naqar joytu fa yi nga xam ne moo fa am ci protocole bi à savoir que ne respecté wuñu deuxième tranche bi non seulement organiser nañ beneen concours boo xam ne concours bi ñu koy organiser kenn xamul ci yan condition lañ ko organiser c'était amul transparence CNTS amul ci droit de regard choix wu candidat yi naka lañ ko defee kenn xamu ko man j'ai vu quelqu'un boo xam ne c'était un fils de délégué bi mu jógee Senelec kenn xamul ban at la yàgg na bi mu gëjee def liggéey Senelec yàgg na deuxième concours bi am en 2017 mu ñëw dugg ci ñu jël ko mu bokk ci par où est-ce qu'il est passé am na ñoo xam ne sur simple présentation de carte d'identité nationale lañ leen jëlee. waaw. situation bi bu mënul continuer nii parce que nous sommes à 2 mois de l'échéance de 2017 li des ci 2017 bariwul te dañ ne woon 200 yi dinañ leen régulariser en 2017 te 2017 nag jeexagul 2017 jeexagul ñun jusqu'à preuve du contraire am nañ la ferme conviction que ne monsieur le directeur général dina respecter protocole bi. même su fekkente ne am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a damm loxoom pour def leneen wala pour gëmloo ko ay mbir yoo xam ne amul à savoir que ne ñii des amuñu niveau loolu c'est un peu rigolo ba pare sax insulte lay nekk parce que ñun fii lañ defee suñu formation ay professeurs yu qualifiés ñoo ñu jàngal ñu def examen yi réussir ko waaw suñu collègues yaa ngi fii ñoom ñëpp. ñu ngi gis di ñu dégg ñu ngi dajeek ñoom suñu professeurs yi sax ñu ngi dajeek ñoom kon donc bu ñu nee amuñu niveau loolu insulte la nous avons fait nos preuves ici au Sénégal ci école de formation yi waaw te tension ak résistance jàngee wuñ ko biir Senelec on l'a appris d'abord à l'école de formation ensuite ñu ñëw Senelec exercer fekk fa beneen métier ñu adapté wu ci conditions yooyu di liggéey kon donc buñ ñu saagaati di ñu wax ne ñu amuñu niveau
non moyens yi nga xam ne moom la ñu loi bi jox loolu dinañ ko utiliser ba mu jeex tu sais xam nga am na yoo xam ne mënoo wax ne nii laay doxalee wala nee laay doxalee parce que bu ñu xamee fa nga jëm doo fa yegg mais li ñu loi bi jox ci yoon pour ñu utiliser ko pour faire respecter nos droits ñun dinañ ko utiliser certains menacent de partir en grève de la faim ci sama camarade yi man maa si dëgg sama tànk mais y en a qui menacent d'observer une grève de la faim te ils sont déterminés ils peuvent aller jusqu'à la mort ils vivent des situations indescriptibles y en a qui sont dans la misère y en a qui sont menacés d'expulsion de leur habitat y en a qui leur ménage vole en éclats hein y en a qui leurs enfants ne peuvent pas s'inscrire dans les écoles yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne ñu ngi ko ameel ay liggéeykat yu nekkoon foofu te ils nous ont pris lu gën a cher ci sunu dund muy sunu jeunesse. nous on a été jeunes bi ñu nekk Senelec mënuñu jël temps boobu yëpp ci ñun utiliser ñu ba pare bëgguñu sànni comme benn mouchoir de papier ñun ay nit lañ ay humains lañ donc li ñu loi bi jox pour ñu utiliser ko jàmmaarloo ak ñoom nañ xam ne dinañ ko utiliser.